أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أهله والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu seen Nurullahi 322 TV tey nag ñu ñëwaat woon ngir baaxewaat leen secret bu màgg bu yéeme buy dox ci wàllu xel incha allah secret bi képp koo def suñu borom dana la may xel mu neex ba lépp loo gis danga ko mokkal lépp loo dégg mokkal ko incha allahu taala suñu borom dana la mayit xam-xam boo xam ne ci du jóge ci kenn kudul moom subhanahu wa taala incha allah secret bi képp koo xam ne ci def nga ko suñu borom dana la may xam-xam bu la yéem incha allahu taala waaye balaa loolu nag leen ñaan ngi abonné ci chaîne bi bu dee abonné goo leen ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu incha allah tey aimé vidéo yi secret bi nag ni nga koy defee mi ngi jëm ci ni da ngay bind allah kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wasallim comme ni ngeen koy gisee rek boo paree nga bind xaatim bi juróom-ñaari yoon soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wasallim tasliman fa yakun amin soo paree incha allah nga def ko saafara def ci lem ak juróom-ñaari tàndarma incha allahu taala bis bu jot suba gu jot nga naan ci lekk benn tàndarma ba mu mat juróom-ñaari fan yu toppante incha allahu taala boo ko defee suñu borom dana la may xam-xam dana la may xel mu neex xel mu yaatu incha allahu taala lan lañ leen indiloon tey nag ñu leen jox dig daja beneen yoon ci suñu seen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu